waaw asalaamaaleykum ñu wéyaat ba tey ci liggéeyu taxawaayu Al Bustaan TV sëriñ bi wax ne zulumaatul bid'atin lëndëmu biddaa yi itiqaadi takkawuf itiqaad ay pas-pas la yoo xam ne takkufu day feggal anil ibaadi ci jaam yi anwaaran ay leeru yàlla yu war a wàcc seen xol yi fasaari oo gën gaaw leen turan yéen ñëpp la taallumi jëm ci sàkku xam-xam wa jaahidoo na ngeen xeex an nufuusa bakkan ya tere ko bànneex fi tafahumi jëm ci di jéem a gëstu di xam di comprendre di mokkal xam-xamu diine wala tuwaxiroohu bu leen ko yéexe mukk yaa subaani yéen waxambaane yi di ko bari ngir ak rëy fa innahu naka yéexe uti xam-xam ngir ak rëy xusraanu pertaangi dong la lay jural lu waral loolu fal mawtu dee bi ci nar a topp aqrabu def la jege lool wa ad xaatif dafa jomle wa amarte dafa wex wa yaati day ñëw day dikk baxtatan ci mbetteel wa ma anhuma far te dee su ko mën a daw saa yu dikkee moom dee wa kullu man képp koo xam ne lam yeta baadar gaawtuwul fi si baaxu ci waxtu ndawam ila taallumi jëm ci uti xam-xam wa qaadahu lu muy woomat na ko rek xawaahu banee xam fa xalla dina neew lool an yanaa la mu am fii ginnaaw ba almatlaba ay sàkkuteefam ci xam-xam wala leneen lu muy uti is ngir lu ko waral mooy faataxoo da koo raw tey siiruxu fa mu gënoon yombe waxta si baaw ci waxtu ngoneem kon wa man naxaakum ku leen tere ani taallumi ci uti xam-xam fa innahu kookee yaquudukum mu ngi leen di woomat jëme leen ci li ni xam yi ci mbugal su borom ak gàcceeb fa firoo na ngeen daw minhu ci kooke di leen tere uti xam-xam innahu naka moom yejjuru da leen di woomat li fitna jëm leen ci fitna kullu man képp koo xam ne zanna def koo jortoo bi xayrin ci nitu yiw wala jam la ñu tere góote is ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere na boppam fii sa zamaani ci jamono ji na taallumi ci uti xam-xam fay na woon naka kookee daa woote na li bid atin sànni atin ci bidaa ju ñaaw is ngir al amal jëf in lam yakun bu nekkul bil ilmi ci lalu ci xam-xam saabaxoo day jaxasoo ko moom alxalal ay yàqu-yàqu te doo ko mën a ràññee fal ilmu xam-xam wal amal ak jëf jawharaani ñaari wurus lañ yoo xam ne yej lu baani bi ji jaam bi jëme ko fan li xayra yi daara ni ci ñaari yiwu adduna yi ñaari yi gën a baax ci àdduna ak alaaxira muy xam-xam ak jëfe ko kon mbokk ñu ngi taxawlu foofu dikkaat fas yéene wéyaat rek vidéo bi ci topp insha allah ba tey ci téere